di profité ci yooyu benn bisit am na ñu génn jëm ci armeel am kuñ doon rob nee na bañ àggee ci armeel bi ñuy gas noppeeguñ yonent bi salaam toog ndeysaan nee na ñu toog ñëpp dal ne tekk di ko déglu nee na mu yor ab bant di ko samp ci suuf ba mu yàgg mu yëkkati boppam daal ni musul leen ci yàlla ci mbugalum bàmmeel wax ko ñetti yoon daal di indi xadis bu gudd ci melal bàmmeel ak mbugalam na mettee nga xam ne kon buñ duggee ci armeel yi occasion la mu fàttali nit ñi bàmmeel ak tiisa ba bu ëllëgee ñu mën koo moytu loolu bokk na ci lim daan jëfandikoo ak it ak digg doomu ci wooteem bi du tar du yées lépp digg doomu la feese ndax ummatan wasatan lañ ko jox danaan bañ lool ak taral gis ngeen ñetti nit ñoo ñëwoon ci kër yonent bi laaj nu muy jaamoo yàlla biñ ko waxee ñoom ñee daal yonent bi mu yàllaa ko yónni waaye ñun daal di la xeeb nañ lim doon def daal kenn ka wax ne man damay julli guddi gépp dootuma nelaw kenn ki wax ne damay woor dootuma dog kenn ki de man du ma denc ci soxna yonent bi ne leen dégg naa la ngeen wax de maa leen gën a ragal yàlla foofu ay yi ngeen yëpp dama koy def te it nag lii mooy sama sunna ku ko bàyyi bokkatoo ci man kon gis nga diggu doomu bëggul ko ëpp bëggul ku yées kon kuy wooteel jëm ci yàlla it na nga bàyyi xel loolu ci nit ñi daan na nit def ab safar sax mu war dal ci kawam bokk na ci ni mu koy yedde day mel ne ku ko tongu rek ab diir waaye du ko xas du wax dara waaw daan na jëfandikoo it yedd koo xam ne du nekk mubashir bokk na ci ak ñorom ak matam mën a wooteem du jàkkaarloo nit mu ne ko lu tax ngay def nangam ji nga def nag day yëg ni diw sàngam def na nangam waaye day woote woo mbooloo mi ba ñëpp teew mu ne waaw lu tax ay nit def nangam ak nangam moom ma ko def xam na boppam gis na ne suuraal nañ ko dana leen yedd wax li lam ci war a wax kooko dana ko bàyyi te kenn du ko toroxal kenn du ko gàcceel loolu yàgg na ko wax maa baalu fulaanin yaqulu kaza wa kaza waaw du wax du maa baalu aqwaamin lay wax maa baalu aqwaamin yaquluna kaza wa kaza gis ngeen seen sox suñu wax Barira ab jaam la woon ay sangam ne ko boo ñu joxee nangam gore mu ñëw ci soxna Aysa di sàkku ndimbal ngir mu dimbale ko mu gore soxna Aysa ne ko mën naa la jox de luñ la waaye nag dama lay goreel doon sa kilifa mu dem wax ko ña ay sangam ñu ne ko lànk nañ léegi daal li mën a nekk mooy na la goreel kilifteef gi ñun ñoo ko yor ba ko yóbbu ay salam déggee la woote xam nañu ko def de waaye daa wax mbooloo mépp teew rek mu ne waaw maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaabillah lu tax ñuy sart yoo xam ne nekkul ci alquran li wax mo lislaam jàngalee ku goreel ab jaam yaay kilifaam lu tax yéen ngeen bëgg a goreel maay Sëriñ Tuubaa muy fàttaliku feeñu jamonoog sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon muy jataay bu ñu yaakaar yiw bu bari jataay bu ñu yaakaar xéwal yu bari bokk na ci solos jataay bi nag fàttaliku lenn ci dunduk sang boobu nga xam ne yàlla da ko yónni woon wax nit ñi it ne leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana kon léppam lu ñu roy la kon lu ne dana rafet dana jaadu bu ay jullit dajee ñu fàttalante moom nam ci doon doxe bokk na ci yooyu nag loolu nga wax Sëriñ Fallu muy woote jëme ci yàlla wan yoon la sangu bi def yi tànnoon di ko def loolu jàpp naa ne noonu nga ko waxee lu mat a nafar la saa su ne ci barab yëpp ak jamono yëpp waaye rawatina barab bi ñu nekk réew mi ñu nekk waaye rawatina jamono yi ñu toll loolu moo tax kilifa yi joxe ndigal li ñuy siyaare bu baax it sëriñ Afee bu sa alimaam ak sëriñ Ahmad Badawi ñi nga xam ne ñooy kilifa mbooloo yi ñooy jiite it jataay bii ci ndigalul sëriñ bi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm noonu nga ko waxee li ñuy tàmbale leeral mooy woote jëme ci yàlla woote jëme ci yàlla day
mooy jottali kàddu yàlla, ndax borom bi moomam bindee fii indi leen àdduna am lu mu bëgg ci ñoom. la mu bëgg ci ñoom nag coobaree moo tànn day tànn ci nit ñi yónni leen ñu jottalil ko kàddoo. loolu la ñuy def nag di wax li yàlla bëgg li mu bañ li mu bëgg ni mu ko bëggee, loolu mooy woote jëm ci yàlla. kon du mën nañoo wax ne mooy li ëpp solo ci àdduna, ndax li tax yàlla bindee fii indi leen ci àdduna liy tax ñu mën koo def fañ koy jànge mooy ci woote boobu. kon lu am solo la. woote jëm ci yàlla nag mooy liggéey yëpp ku baax ku fi mas a jaar, yonent yëpp loolu moo doon seen liggéey. yonent yëpp woote jëme ci yàlla moo doon seen liggéey. wax nit ñi liñ leen war a wax, liñ war a def ak nañ war a mel ak nañ war a jëflante. bi yonent yi jeexee it boroom xam-xam yi nit ñu baax ñi awliyaullah yi seen muhimma mooy wuutu yonent yi ci loolu. ba ci Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim yi wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon liggéeyam moo doonoon woo nit ñi yóbbu leen ci yàlla. ad'u ila al ilahi bit tawxiidi bokk na ci la wax yàlla lay woote jëme ci, waaye ci tawxiid laa koy teg, ci fiq laa koy jaare, ci tasawuf. kon mooy liggéey yëpp gaa ñu baax ñëpp. kon mooy liggéey bi gën a tedd ci liggéey yi, ndax ñi koy taxawee ñoo nekkal yàlla ci kaw suuf di ko jottalil kàddoo, di ko jottalil kàddoo. mën nañoo wax ne it jëf yu baax yi ñu defal yàlla moo ci gën ginnaaw bu gëm yàlla jàllee, ndax meññet ma cay juddoo mooy nit ñi gindi ko tegu ci yoon mat liñ doon. dama yàlla doyee mooy ñu jaamu ko nañ ko war a jaamu, woo leen jëm ci yàlla wan leen yoon wi mooy tax ñu man ko. ku def loola kon yaa tax nit ñi mat liñ doon, kon sa jëf moo gën ci jëf yi. ak it dox seen diggante ki safaan, waaye génne leen ci réeru xeeti réer yépp yóbbu leen ci leeru gëm yàlla ak topp yàlla. loolu mooy liggéeyu woote jëm ci yàlla, mooy meññet bi ciy juddoo. moo tax muy lu am solo. fa mu jëme nit ki nag mooy bu sottee jaam ñi danañ jot ci kàddu yàlla, xam li yàlla bëgg ci ñoom lan la. ndax andiwu leen ci àdduna boyal leen, andiwu leen ci àdduna boyal leen, da leen a tënk ci ay tënk, am lu mu leen warloon. loola nag ñu woo leen ci xamal leen ko mooy tax ñu man koo xam. moo tax bokk na ci yërmande yàlla ku judd ba faatu te jotoo woote boobu yow nekkoo mu kàllaf, ndax jotoo ci ndigali ba mën koo taxawee. loolu ci yërmande yàlla bokk ni bu ko neexoon it bu xasee bind jàmm bi bu xamee bu xamul bu ko neexee mbugal ko, waaye ci yërmandeem bala laa mbugal da lay jottali kàddu gi nga gàntu ko ba noppi. waaye bokk na ci li woote jëme ci yàlla di jur tàmmal nit ñi topp yàlla. ndax borom bi subhanahu wa taala niñ koy toppee du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy demee ci am xel, du rek nit ku ne day seet na mu ko jubawal na mu ko bëggee, déedéet. yàlla dafa bind jaam ñi bëgg ñu di ko jaamu ca na mu ko bëggee, kon dañ leen a jot li kàddu yàlla ngir ñu mën koo topp na mu ko bëggee. wala xad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ndigal li moo doon an ubudullaha wajtanibu taaxuut. waaye nag coobare yi sunu borom moo dogalit ñëpp duñ maase tegu ci yoon, dana am ñu nangu am ñu gànt, loolu sunu borom la soob. am na ci ñoom yàlla gindi, waaye wa minhum man haqqat alayhi dalaala, noonu la ko waxe woon. kon woote jëme ci yàlla li muy jur mooy nit ñi gindiku jëm ci lu tax ñu baax, mat lañ doon fii ci àdduna, waaye bu àllaaxira it lu baax lañ yàlla dig ñu mën caa jot. ci kaw nag ñu tënku ci ndigal yàlla yi, bàyyi tere yi ci ni ko yàlla bëggee, te jaarale ko ci ay ndaw mu jot leen. kon kenn du fet lislaam nanguwut fetal, nanguwut doxee nu la neexee, nanguwut doxe ay yëg-yëg, waaye fastaqim kama umirta la ñu waxoon sangu bindee fii sallallahu alayhi wa sallam. loolu it la ñu sàkku ci nit ñëpp ñu di ci jaar. kon jëmuwaayu woote jëme ci yàlla mooy fexe ba nit ñi xam lu leen yàlla doyee,
waaye nañ koy defee ñu man koo defee noona ginnaaw bu ñu melee nañu war a mel te loolu bu amee nag fañ jëm ëllëg lépp lu baax lay doon ndax borom bi du sànk jëf ku rafetal te nee na ku jëf ñu fay la wa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. woote boobu kon la yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad ña ko jiitu woon it loolu lañ fi nekk woon bu mu dikkee nag nekk xaatimul anbiyaa wal mursaliin yàlla tëje ci moom an-nubuwwa kon wooteem moo gën a yaatu moo gën a mat ndax borom bi da ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas kon moom rek lañ wax loolu ñi ko jiitu woon ci ay gox wala ay nit wala ay xeet lañ leen yónni moom nag ci ñëpp lañ ko yónni nit ñi ak jinne yi yonent boobu nag la ñëw jottali ko ci yoon woo xam ne yoon wu mucc ayib la fexe na ba kàddu yàlla gi àgg fépp ci dal ci teey ci leeraay loolu nag ci ay diggante la jaar ba mu jotee ndigal li bàyyi xel ne dund na ba am ñeent fukki at sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joto ko doon ndigal waaye doon nit ku baax nit ko xam ne xam nañ ne ku nar a dooni dara la ndax sunu borom bu nammee mbir da koy wutale sabab feeñ ci barab boo xam ne ña fa nekkoon yëpp nangul nañ ne moo leen gënoon gën leen a jub gën leen a wóor gën leen a baax gën leen a labiir yàlla xëy woo ko jox ko def ko ndaw boobu mu toll ci ñeent fukki at woote boobu nag am ay maraaxil yu jaar ba ci njëkk mooy sant nañ ko mu woote waaye ci secret ndax li muy woote ni lu rëy la loo xam ne boo xeexee ni ko fàng ci kaw mën naa jur loo xam ne boo tuut du àgg fa mu war a àgg borom bi jox ko ndigal woote bi na nekk am na ñetti at yoo xam ne ay bokkam ay jege ñaaleem ay xaritam ñoom la doon woo ay benn mooy ba ko borom bi waxee yaa ayyuhal muddaththir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir tàmbali ay benn ci waa këram ay xaritam topp ko ñuy dox ci noonu ba am lu man ñeent fukki nit ñu fàttali ne soxna Xadija mooy ki njëkk a nangu woote bi soxnaam ak waa këram Ali ibn Abi Talib Zayd ibn Haarisa waaye mag ñi Sayyidna Abu Bakr as-Siddiq moo ci njëkk a wuyu woote boobu tàmbali ba mu yàgg ñu dem ci kër ko ñuy wax al arqam ibn abil arqam di fa làqutu nga xam ne loolu bokk na ci lañ ciy jàng it mooy kuy wooteel jëme ci yàlla ci teg ko ci ndigal fexeel ba am ndam bul xëy ne tey lépp tegu ci yoon bul xëy ne tey lépp leer doxe ndànk ba àgg fa nga jëm loolu lañ jàng ci loolu fexe moytu koo mën a defit moytu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca moytu ya kër al arqam biñ daan dem di fa làqutu boroom xam-xam yi dañoo wax ne ca kaw doj montagne la nekkoon ci kaw montagne la nekkoon ba noppi moom arqam gone la woon goo xam ne kenn du foog ne yóbbu sa dem fi moom giir gi mbokkoon ak yonent mbokk yi da déggoowuñu woon kenn foogewut daal ne dana fa nekk li ci des fañ nekk kawe na kawe goo xam ne ku leen doon song bala nga agsi ñu seen la kon moytu fàggandiku jël matuwaay yi nga war a jël dañ koy soxla ci képp kuy woote jëm ci borom bi subhanahu wa taala loolu lépp mu bàyyi ko xel waaye doon tàmbali ndànk-ndànk woote jëm ci yàlla da ngay dox ndànk-ndànk ab diir nekk na ko màgg yàlla woo ko ci sant ko mu woote tawxiid xërëm yenn fa yéefar yi di ko wër di ko màggal waaye waxu ci dara waaye di tàggat xol yi di leen woo ci mbaax ñuy gëm ndànk-ndànk di xamal seen bopp ne leen dara ba mbir ma dëgër nag mu door a joxe ndigal ñu tasaare yëpp loolu dana feeñ ci bi mu yónnee Muaz ibn Jabal ci Yaman ne ko yaa ngi dem ci aw nit woo xam ne ahlu kitaab lañ am na luñ gëmoon boo demee nang leen woo ñu seere ne yàlla rek ay buur fexeel ba saxal ci seen biir wéetal yàlla Muhammad man mii yàlla ma yónni nañ nangu loolu yemal ci loolu ba mu sotti buñ la dégloo topp la ci loolu nang leen xamal ne yàlla farataal na ci ñoom ñuy julli yu juróom kon mel na ne bu ñu saxalee tawhid ba noppi nag ca lañ cee teg yee ca war a tege
bis bu nekk nañ julli juróom. buñ la toppee ci loolu na nga leen xamal ne leen yàlla farataal na ci ñoom ñu génne asaka ci seen alal waaye ñi woomal ci ñoom lañ koy jël ci ñoom jox ko ñi néew doole ci ñoom. buñ la toppee ci loolu na nga moytu jël alal yi gën a baax ci seen alal booy jël asaka it bul seet lañ gën a baax la nga jël ko bàyyi fa la yées ne ko na nga moytu ñaanu bu kuñ tooñ na nga moytu tooñ ndax koo tooñ bu la ñaanee yàlla day nangu ñaan googu dara doxul diggante ñaanuk jaam bi ñu tooñ ak boroomam. kon loolu dañ ci dégg ne woote jëm ci yàlla du xëtër du ŋawti waaye dal ak teey la tàmbali ci al awlawiyaat li jiitu nga jiital ko li ci war a tege nga teg jiital li ëpp solo bu dëgëree nga teg li ci war a teg loolu bokk na ci liñ jànge ci loolu noonu. bu ci desit do jëfandikoo xikma bokk na ci li nga xam ne biñ ko santee woote loolu ràññiku na ko. loolu nag mi ngi feeñ ci ñi mu doon jëflanteel xam nañ ne ay xew-xew yu bari xew na fi ay étapes yu bari jaar na fi ay nit ñoo xam ne jaamukati xërëm lañu woon ay jaamukati xërëm lañu woon boo xëyoon xëy ne leen xéewal dara xërëm baaxul bàyyi leen ko ca saasa mën naa di yeneen waaye dañ leen a bàyyi leen woo ci lu baax ñuy seggal seen bopp di xàmmee ba xam ne xew yi laa tanfa'u wala tadur mënu dara bañ ko xamee nag ñoo dem bàyyil ko seen bopp loolu it ab jéego la bota bàyyi xel. bokk na ci yonent alayhi salaam bi muy wootee xam na ne li ko yàlla woo lu ñëpp bokk la wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas tax na bàyyiwul kenn ci woote jëme ci yàlla amut xej ak seen woote jëme ci yàlla amut taamu ñëpp nañ ñëw kon woo na mag ñi woo gone yi woo na góor ñi woo jigéen ñi woo way woomal yi wooy ñàkk ñi kon woote jëm ci yàlla it ñu bàyyi xel ne amut xejj ak seen amut ñoo xam ne sax dañ naan ñoom lañ war a gën a bàyyi xel korom bu rek woo ko ci yàlla ndax kenn ku dugg ci yàlla yiw la. bi ci des it woote jëm ci yàlla dafa laaj moytu tuur deret moytu faat bakkan yonent yàlla Muhammad alayhi salaam li mu woote lépp lu mu mën a moytu ba bakkan du faatu def na ko diir ba bépp sax amul ndigalul xeex liñ ko def day muñ di muñ loo ñi mu àndal di leen ñaan yàlla gindi leen loolu it bokk na ci li ñuy jàng ci diggante boobu. xëy na loolu bokk na ci li tax mu nekk woote sirr nekk secret ci jalben gi di yar ne ni ci muñ ak xool li leen tax a jóg ñu di ko bàyyi xel ndax fayonteeg jàmmaarloo mën naa gàllankoor nit ba la muy woote jëm ci du ci gaaw àgg mba boog nam ci àgge du gën waaye bokk na ci it waajal lépp lu muy def gis ngeen bi muy woote nekk Makka di topp kër yi di topp ñi mu wóolu bi mu demee ba am ndigalul mu xaw a yaatu it bu aj Makka ñëwee mu wër xabaa'il yi di leen ci woo ku mu am ci yow yaakaar dem ci yow di wër fu ne waaye di ko teg ci dal ak tey ak plan bu leer boo xam ne nag ku ko dégg rek da nga ko xam kon bokk na ci liñ ci dégg foofu it kuy woote jëme ci yàlla royal yoon bi salaam ci bul ñëw rek ne lii ma yor mooy li baax dara baaxut sànni ko bu jeex da doon gaaral nit ñi wax leen li ko yàlla wax toog leen dégg du forcer kenn du ŋàññi kenn ku wuy siwut ku dégg baax na ku déggul baax na waaye xam na dal dëgg lay woote te it fi mu ko jaar na ko xam na ne la mu war a jur dana ko jur ci noonu la nekkee ba yàlla may ko ndam ba mu am ndigalu nag woote ca kaw loolu mooy dem na ba ginnaaw woote sëri bi mu jeexee la ci des ba muy gàddaay mi ngi doon wax ci kaw waaye nag ci làmmiñ la yemoon kenn sant koon jël ngànnaay kenn sant koon fayoon luñ ko def na muñ ñi mu àndal mu di digal ñu di muñ lor nañ leen xeet lor yu ne ci biir Màkka ci dëkk yi wër Màkka ca Taayif fu ne waaye teewul da doon muñ di leen muñ loo te loolu mi ngi tàmbale ba ko war a waxee wa anzir ashiirataka al-aqrabiin ci la tàmbale nag di saale woote bi di dajeeg bu fuuti délégation yi ñëw ci aj
di daje xabaayil yi kenn ku ne mu gaaral leen li ko yàlla yónni ci dal ak tey buñ jëlee baax na léeg-léeg am ko tontu rafet gàntu léeg-léeg ko tontu lu ñaaw am ko daal di nangu waaye lépp moom mu ànd ci dal ci noonu la nekkee ba bi mu amee ndigal nga xam ne ci ñaari àqaba yooyu nga xam ne ay nit jógee nañ Yasrib muy Madina ñëw mu gaaral leen ñu nangu jaayante moom bañ del see ci yoonu ñaareel ba doon mbooloo ginnaaw loolu ca la waaj gàddaay fekk waa Màkka di ko lor lool yi metti ba jéggi dayoo mu gàddaay Màkka nag dem Madina booba laa mi ndigalul woote ca kaw ak nag ku leen tooñ ñu fay ku leen tooñ ñu fay ginnaaw bi lañ am ndigalut ku nar a gàllankoor woote bi it ñu jàmmar la moom état bi yëpp woote jaar na ca ba yàlla may ko ndam mu ñëpp wuy si ko xabaay lépp wuy si ko góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi buur yi ba doole yi ñëpp ñiñ moom ak ñi moomee ñëpp ñëw woote boobu nag mu def ci diir boobu ay jikko yu rafet la ko lale woon la ko ca may ndam jikko yu rafet loolu la moo tax ñu déglu ko moo tax lam ca bëggoon lépp mu am loolu nag mooy li ëpp solo ci lu mat a bàyyi xel jikko yi yonent alayhi salaam melo woon bi muy woo nit ñi jëm ci yàlla ci ndigalul borom te looloo ko may woote bi àgg fi mu àgg mu am ci ndam lim ci am te xaddamu waaye jikko yooyu ne da ko boole woon ak làmmiñ wu leer ku yàlla dégg ku déglu mu wax la lu leer nañ loo xam ne doo fa nekk naan lim dañ wax lu mu ku tàggoog moom wax ja day des ci sam xel bokk na ca melokaan yooyu ñuy wax nag li ko yàlla yónni ci ay melo ci ay jëf ak jëflante da koo dund ci biiram gëm ko door cee woo nit ñi maanaam moom li mu doon woote saa boo ko gisee rek saa boo jàkkaarloo yu salaam xam ne lii mu lay woo moo ne ci moom saa bu ne wax leen dëgg dëgg mooy li yàlla bëgg da ngay fekk ne dëgg rek ci lay nekk kon doonul koo xam ne da doon woo nit ñi ci mbir ba noppi nekk ci lu wuuteeg loolu loolu bokk na ci melo yu jiitu ci ay meloom lim doon woo nit ñi mooy lim doon dund kon wootekat bu ne war naa fexe ba li muy woo nit ñi buñ geesoo gis ko ci moom ku jëflanteeg moom fekk ko ci moom waaye rafetul ngay woo nit ñi ci loo xam ne saa bu jëflantee yow wala saa boo jëflantee keneen ñu gis ne la nga doon woo nit ñi bokkut ak li ngay dund te loolu la ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha melale woon jikkoom moo doon alquran ngir gis na ne lim doon woo nit ñi muy kaddu yàlla gi loolu la doon jëmmal ci biir këram ci biiru njabootam ci ay noonam ci képp ku mu doon jëflanteel te loolu nag nekkut ba nekk ab yonent yi door na mel da koo ñëwaale jamono ndax njëkk muy nekk yonent fekk na mbaax googu na ci moom loolu waral keroog ba mu jógee ci xunti ma daje Jibril jaaxle lool ñëw ci soxna Xadija ba ko soxna Xadija dalal bokk na ci lam ko waxoon yow ab safaan du dal ci sa kaw kallaa wallah maa yuxzika allahu abada yàlla du la gàcceel mukk ndax lan innaka la tasilu rahim wa taxmilu lkalla wa taksibu lmaadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibi lxaq kon def ko lu baax nga ku mën a jokk mbokk nga ku mën a gàddu coonoy nit nga ku mën a dimbali néew ji doole nga ku mën a bernde gan nga koo xam ne bu jamono naqaree ku dikk nga jàpp yu baax yéen a nit du ko def ba noppi yàlla di ko gàcceel kon mbaax gi da koo ñëwaale jamono ba ni ko yàlla yónnee ci biir bokk ñëpp xam ne ku baax la loola bokk na ci melokaan yi tax mu am ndam ci lim doon def tax wootekat jëm ci yàlla na fexe ba sàmm boppam ba mel ci yoon melokaan boo xam ne kenn du gis yow lu ñuy xebat waaye jikko yi nga xam ne nag moo gën a fés ci moom ci wooteem bi ba ci jiitu mooy jikko yërmaande ginnaaw ba mu xamee li ko yàlla doyee xam gu leer gëm ko di ko dund da ci doon woo nit ñi woote goo xam ne yërmaande ko la maanaam bëgg nit ñi baax yéene nit ñi gindiku ndax ci la seet yu nekk loolu dundam gépp loolu ci feeñ yërmaande ju ànd ak lewet ànd ak nooy te loolu nag borom bekk ko wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin fa bima rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min hawlik waaw loolu
yërmaande la feese woon muy kon lu ñëpp war a roy saa booy woo nit ñi ci lu baax na ko yërmaande lal nga xam ne yow da ngaa yéene nit ñi jàmm da ngaa yéene nit ñi ak njub lépp luy tax ñu mën caa jot jàmm da nga leen ko wax. sax na ci taarix ci siira ne am na benn xale boo xam ne daa nekkoon ci kër yonent bi islaam di fa liggéey ab yahudi la wéradi gu metti toog këram yonent daa xëy bis dem di ko seeti dikk fekk muy sukuraat mu yërëm ko lool daal di ne ko waxal laa ilaha illa allah waxal laa ilaha illa allah baayam mi ngi toog mu toog ngir rek bëgg buy faatu dugg ci islaam tuubal ngir nga mën a tabbi aljanna xale bi xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool baayam it xool ne kilifa gu toll nii ñëw ci xale bu ndaw di ko seet si ëmbal ko yërmaande mu ne ko defal li abul xaasim wax ngumul yonent bi de waaye dana ko defal li abul xaasim wax mu ne laa ilaha illallah muhammadur rasulullah ruuga daal di wadd yonent bi alayhi salaam daal di génn ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man sallallahu alayhi wa sallam kon bu sañoon kenn dem sawara bu sañoon kenn du loru yërmande jooju mooy li jiitu ci ay melokaan yi nga xam ne sunu borom jagleel na ko ci woote gi mu doon woote jëme ci yàlla ëmbal ñëpp yërmande akuk cofeel di jëflante ñëpp ci nooy akuk lawet loolu it lu ñu war a jàng ci moom la lu ñu war a roy ci moom la xam ne jaam ñi jaami yàlla lañ yàlla soxorul kon yéene leen lu baax te di leen ci woo ci dal bokk na ci li ñuy soxla ci ñëpp kuy wooteel jëm ci yàlla bokk na ci it yërmaande jooju ak nooy googu ak dal googu xisa bu ñuy faral di nettali sàmm boobu nga xam ne dafa ñëwoon ci jàkka ji te tuur fa ndox yi wax dafa njëkk a ñëw julli ñaari rakka sëlmal daal di tàllal loxo yi ne yàlla allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham maana ahada yàlla nag ma yërëm maak muhammad te bul yërëm keneen yonent bi dégg ko ne ko sawaay xatal nga lu yaatu yaa ngi xatal lu yaatu yërmande yàlla yaatu na lool waaye janniwu ko gëdd ko da ko wax ci dal mu toog ba mu yàgg mu soxla boppam daal di jóg rek ci biir jàkk ji dem taxaw dem toog di tur ndox saxaaba yi waxu ko nar dal ci kaw mu ne leen baleen ko ak bu leen dagg li muy def ñu bàyyi ko ba mu àggalee mu woo ko mu ñëw mu ne ko am na ci waaye yoo xam ne xanaa doom jullit mu ne ko ah kay mu ne ko li ngeen def fii de mu ne ko damaa gis mu ni barab ma jàpp ne mook barabe yeb rek ku soxla mën nga faa def mu ne ko déedéet fii jaamu yàlla jàng alxuraan julli loolu lañ fi def lii taxu koo jóg wax ko ci dal daan ne na ngeen sotti ndox mu doon tur ndox borom xaw bi dégg ci loolu yu baree bari bokk na ca bi mu tàmbulee tur ndox buñ ko yuuxu woon ne ko jógal mu jóg ñaara maanaam mu dagg ngaan waaye ma loolu wéra di mën na ko caa dikkal mu wéy di ko def sobe si mën naa tasaaroo ci biir jàkka ji li am na ba noppi nañ fexe nu mu gën a woyofe nu lor ji gën a néewee ñu dégg ko mu jaax loolu bokk na ci xekk ma yooyu waaye yee ko ci dal mu xam ne lii waree su ko def fii ndax ñàkk xam moo ko tax a def waaye doon ko bon te ñu bari ci nit ñi mbokk yi la ñuy def ci ab safaan ñàkk xam la du bon moo tax nañ leen di laa biir ci dal su ko defee yàlla man leen a gindi yow mi leen gindi nga am ci wiiw roy sa sang bi ci dal googu mu daloon kon loolu bokk na ci liy feeñal ku amoon yërmande ci nit ñi la daawut toroxal kenn daawul gëdd kenn Anas nee na liggéeyal naa ko fukki at mësuma gëdd mësuma wax ju dunu kon ci dal ak teey ak yërmande ci la ànd woon ak nit ñi ak nag di leen jéggal seeni njuumte ku mënoon a jéggale la sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci liñ war a jànge ci ak dundam nit bu mu def rek ku ma tooñ man mu fayu
mën a jéggale mën a fayu baale, loolu mooy njàmbaar. moom la sango bi ne fi gëne woon ñëpp. ki ñuy wax Sumaama ibnu Usaal jóge woon Yamaama, te ñooñu noonu woon lislaam bare ñu ci daan lor, dañ koo jàpp bis indi ko Madina yeewu ko ci jàkk bi. yonent ay salaam ne leen nañ ko toppatoo, kilifa la woon nag, nañ koy toppatoo, bu lekk jotee jox ko mu lekk, bu naan jotee kenn wax ko dara. yonent bi romb ko ne ko waaw Sumaama luy sa mbir nag? mu ne ko daal boo ma reyee rey nga boromi bokk, boo ma jéggalee jéggal nga mën a sant koo xam ne as gor la du goree di, boo ma jot laajee alal it mën na laa jot, loo bëgg ci alal mën naa la ko jox ngir ñu bàyyi ma. yonent bi wax ko dara dem te suba sa mu ñëw laajaat ko mu ñaareel bi Sumaama lam tontu mooy ne ko daal boo ma jéggalee da nga ne fekk ne ab santkatu yàlla la. bàyyi ko mu jàll ñetteelu fan ba nag mu ne ko loo wax, mu ne ko la ma waxoon rek laa lay wax. sallallahu alayhi wa sallam ne yeewi leen, ñu yeewi ko mu daal di génn, daal di ne ku bëgg a tuub nooy def, ñu wax ko muy sangu, mu dem lu mel nag déeg bu newoon ci foofa, mu dem sangu ba set ñëw ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. gis ne mënoon nañ ko rey rëy ñu, mënoon nañ ko toroxaluñ ko, waaye bëggutoo leen ku ko forcé mu dugg ci lislaam, kenn forcé wu, da koo laaj ay laaj. boroom xam-xam yi dañuy wax ne bàyyee ko ñetti fan yi sam bokk na ci xikma yi, daa bëggoon muy gis dégg noddu gi ñu tudd yàlla, gis bu ñuy julli ci jàkka ji ni ñuy def, gis saxaaba yeeg yonent bi ni ñu jëflante, loolu lépp mu tekki bëtam xam ne lii baax rekk la. ba ñetteelu fan bu matee bañ ko yeewee ci la dugg ci lislaam. ba mu fa jógee fekk dane ko sa gaañi biñ may jàpp dañoo fekk ma doon umra ji, xam ne njëkk lislaam yéefar yi daan nañ def yu aj yooyu jaamu yàlla yooyu. mu daan ne bàyyi ko ne ko demal nga umra ji. ba mu demee waa Makka ne ko dégg naa da nga génn ci diine ji, ndax dañ ko dégg muy labbayka, xam ne moo fu njëkk dugg labbayka. ñu ne da nga bàyyi sa diine maam yi, mooy leen dañ ma woo ci lu baax ma woy si. da ngeen xam ne nag Yamaama ga ma dëkk wenn fepp doo dafa jóge ñëw ci yéen te jarut yonent bi joxewu ci ndigal. daal di tàmm défendre yonent bi, la mu waxoon ne ko boo ma jéggalee da nga xam ne ab santkat la, tàmmal ne ko feeñal. kon kooku jéggal ak laabir ci moom moo ko dafa dugg ci lislaam, te mbooloo bari la àndal ba mu duggee ñu dugg ñoom itam. loolu bokk na ci mën a jéggale gi. ñu ko doon tooñ ñëpp ba muy ñaan day ñaan yàlla gindi leen. bokk na ci ay ñaanam allahumma hadi thaqifan, allahumma hadi dawsan, allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun. te ñooñ ñu ko doon tooñ ci Uhud ba mette ba tar, bañ koy wax yu mette yi ñu ko teg, mën leen a ñaan yàlla waaye ñaanu leen yàlla. daa wax ne yàlla na nga gindi samay bokk dañoo xamul. ba mu jógee Taif ak mette yam fa jëlee, ñuy boole ko seeni gone ak seeni dof ñu di ko sànni xeer. malaaka mi yor doj yi borom bu jabal ko ne ko su bëggee ma këppale doj yi noonu yépp faatu. booba la waxoon ne ko bal arju an yuxrija allahu min aslaabihim man ya'budullaha waxda la yushriku bihi shay'a. maa ngi am yaakaar ne yàlla na leen fi bàyyi rek, danañ jur ñoo xam ne buñ dikkee ñoom li ñu doon bañ ñoom seen doom yi seen si dañ ko nangu sallallahu alayhi wa sallam. kon bëggut kon doonte bi yéefar la nërta tuub, waaye mi ngi am yaakaar ne bu amee doom ja mën naa tuub, kon nañ ko fi bàyyi rek. kon loolu yërmaane ji mu ëmbaloon ñëpp la, ba tax mu am wàcc daraja ji mu am, ba tax fi mu àgg mu àgg fa ci ñu bari ñu amoon doole dëgër bopp nangul ko, ndax xam nañ ne kii ni mu mel ci yërmaane ak woyof bu du doon dëgg du mel noonu. waaye bokk na ci melokaan yi mu ràññu ko woon lool ci woote jëm ci yàlla woyof sallallahu alayhi wa sallam. ku woyof la woon ak dara ji ko yàlla jox muy sangu bindeef yi, yàlla di wax ak moom teg ko ci kanam ñëpp. bokk na ci woyofam boo ko masaan fekk ci mbooloo da nga naan ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amutoon benn lu muy ràññu ko, day doon kenn ci biir nit ñi. su dikkee ci jataay fu jataay ba yam fa lay toog. kon woyof tooy bokk na ca Adi ibnu Xaatim di nettali ne daa ñëw Madina dem ci jàkk ja
nee na fekk fa yonent bi salaam mu ne ko yawee kan, mu wax ko ki mu doon. nee na yonent bi jóg ànd ak moom yóbbu ko këram. nee na këram la ànd ak moom yóbbu ko fa. nee na bi ñu dox ci yoon wi am na jigéen gu néew doole ku màggat woo ko ne ko dama laa soxla. mu taxaw wax ak moom soxna sa wax soxla sépp ba mu daj ba mu àgg mu door a jàll. mu gis ne kii day kilifa la, dayo bi ko yàlla jox soxna su néew doole sii màggat gii man koo téye ci yoonu lu yàgg nii ak woyof rek moo ko mën a may. nee na ñu dikk këram am ngegenaay loo xam ne kenn laan toog, mu jox ma ko ne ma toog ci dat toog ci suuf. nee na moom mu toog ci suuf jox ko moom mu day mu toog ci kaw ngegenaay bi doon toog. nee na ma wax ci sama xel ne kii day yonentu yàlla dëgg la, nii mel dara ji am ak woyofal boppam gi ñëw këram di ma teral la ni ak tekkiwu ma dara, keroog la jébbulu tuub dugg ci lislaam. kon woyof googu feeñal na ko ci baree bari. mësi su ko laaj ci lislaam dara te joxewu ko. benn waaye mas naa ñëw ci moom waaw ci biir woyof boobu ak wàcce boppam gi moo taxoon ci mbedd mi buy dox ku woo mu wuyu la, ku ko invité loo néew néew doole dana ñëw wuy si la, boo ko joxee xéewal mu xéewalu ci, du xeeb kenn, du woyofal kenn, du doy dal kenn. waaye tabe loolu nag tab goo xam ne jéggi na dayo. am na ñoo xam ne tabam gi mu leen diggal ci lislaam. benn waaye ñëw na fa mu jox ko coggaluk xar goo xam ne diggante ñaari mu aw xur la nekk, fees dell xur wa. kooku ba mu delloo ci bokkam leen dem leen ci tuubi, keekat ni muy joxe rëgalul mukk ak ñàkk, xam na ne am na ko ne ci ginnaawam. kon tabe ci lu mas a am, tabe ci darajaam, tabe ci alal ji ko yàlla jox tax nañu bari dugg ci lislaam te looloo ko leen ko jox. ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya mas na koo jox téeméeri gàtt, téeméer. téeméeri gàtt la ko joxoon, di yokk di ko jox ba mujj mu ne ko yow yaam de yow laa gënoon a bañ ci nit ñi, waaye tey yow laa gën a bëgg. kon loolu day firndeel bokk na ci jikko yi mu ràññ ko woon, tabe ci li mu am, li ko yàlla jox mu di ko bokk ak nit ñi ngir yàlla. waaye ci woote bi it bokk na ci ay melokaanam xemmeem loo nit ñi lu baax lay jiital ci xupp leen. moom dañ ko yónni mu nekk Bachir nekk Nazir, waaye nag Bachir gi lay jiital. day woo nit ñi ci mbaax, di leen leeral lu baax li. bu xupp jotee nag mu door leen a xupp. bokk na ci lim doon wax nee na képp amul benn jaam boo xam ne wax na laa ilaha illallah faatu te du tàbbi aljanna. ki ko doon laaj ne ko doonte day njaalo di sàcc, mu ne ko doonte day njaalo di sàcc. mu wax ko ñetti yoon mbaa mu ko ñetti yoon. gis ne yu baax yi nañ fexe ba nit ñi am gëm yàlla. bu gëm yàlla dëgëree ñu di ko suuxat dana tax moo yëpp daj. kon loolu tàmbalee fexe ba gëm yàlla. mu ne kon bu nit faatoo wax laa ilaha illallah, bàkkaar bu mu mën a yóbbaale ginnaaw bàkkaar la yàlla mën a koo jéggal. waaye mën a jëfandikoo xelam buy woote jëm ci yàlla, di jëfandikoo xelam ci bëgg nit ñi di teey di jëfandikoo seen xel di naasulu. benn waaye ñëw na ci moom Abu Umaama ne ko daa bëgg daal nga digal ma dem njaalo. wax ju rëy la, saxaaba yi nar a gàddu yar dooru ko defe ne li mu wax waru ko wax yonent bi. mun leen dal leen rek daal koy wow ba mu ñëw mu ne ko ndax lii ngay wax nii bëgg nga ko def sa yaay? mu ne ko déedéet. mu ne ko sab jigéen tudd la ko mbokkam yépp? mu ne ko déedéet yonent sallallahu alayhi wasallam.
mu ne ko kon bu ko bëgg ñu def ko ndax ñeneen ñi ko def ñëpp loolu la ci ñeneen. waar ko ba xolam delsi mu tuub keroog la génn ci am xelam bakkaar bu bon boobu. kon ci dal ak tey la ko soññee ba tàggale ko ñawte foofu da koy ñaanal teg loxoom ci kawam daal di wax ne ko ixfir danbahu wa tahhir qalba wa hassin farja fa lam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay nga xam ne bi mu ko yeddee yee ko mu jëfandikoo xelam ne ko lii ngay def boo xalaatee xam ne waroo ko def ba mu noppee da ko ñaanal yàlla ne ko tàggale kook safaan yi keroog la nga gis yooyu sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu bokk na ci ay melokaan yi amoon buy woote jëm ci yàlla di woote ci dal waaye ànd ca nag ak sago waaye ànd ci ak nooy. bi ci desit passé bu mos a romb daan na ca profitoo passé bu mos a romb daan na ca profitoo yi wax ne daa masa ànd ak ay saxaaba moom it alayhi salaam am seen soxna soo xam ne dañ koo jàpp muy wër doomam ba mu gisee doom ji daal koy jël taf ko ci boppam yéen daal di jël nag profité ci loolu di jàngaleem dars ne leen wax saxaaba yi ne leen ndax gis ngeen kii soxna si ngeen ndax jàpp ngeen ne dana sànni doom ji ñu ne ko bu gisoon sawara dana ko sànni doom ñu ne ko déedéet kii di xalaatu sànni doom ci sawara mu ne ko yàlla du sànni ab soppeem ci sawara nii doom ji yaay ji mel ci doom ji ba dara jarul ko di ko tab sawara di ko dugal ci sawara da ngeen xam ne yàlla noonu la mel ci jaaw soppeem du ko tabal mukk sawara. kon di profité ci yooyu benn bisit am na ñu génn jëm ci armeel am kuñ doon rob nee na bañ àggee ci armeel bi ñuy gas noppeeguñ yonent bi salaam toog ndeysaan nee na ñu toog ñëpp dal ne tekk di ko déglu nee na mu yor ab bant di ko samp ci suuf ba mu yàgg mu yëkkati boppam daal ni musul leen ci yàlla ci mbugalum bàmmeel wax ko ñetti yoon daal di indi xadis bu gudd ci melal bàmmeel ak mbugalam na mettee nga xam ne kon buñ diggee ci armeel yi occasion la bu fàttali nit ñi bàmmeel ak kii sa ba bu ëllëgee ñu mën koo moytu loolu bokk na ci lim daan jëfandikoo ak it ak digg doomu ci wooteem bi du tar du yées lépp digg doomu la feese ndax ummatan wasatan lañ ko jox daan bañ lool ak taral gis ngeen ñetti nit ñoo ñëwoon ci kër yonent bi laaj nu muy jaamoo yàlla biñ ko waxee ñoom ñee daal yonent bi yàllaa ko yónni waaye ñun daal di la xeeb na lim doon def daal kenn ka wax ne man damay julli guddi gépp dootuma nelaw kenn ki wax ne damay woor dootuma dog kenn ki de man du ma denc ci soxna yonent bi ne leen dégg naa la ngeen wax de maa leen gën a ragal yàlla foofu waaye yi ngeen yëpp dama koy def te it nag lii mooy sama sunna ku ko fu bàyyi bokkatoo ci man kon gis nga diggu doomu bëggut ko ëpp bëggut ku yées kon kuy wooteel jëm ci yàlla it na nga bàyyi xel loolu ci nit ñi daan na nit def ab safaan sax mu war dal ci kawam bokk na ci ni mu koy yedde day mel ne ku ko tongu rek ab diir waaye du ko xas du wax dara waaw daan na jëfandikoo it yedd koo xam ne du nekk mubashir bokk na ci ak ñorom ak matam mën a wooteem du jàkkaarloo nit mu ne ko lu tax ngay def nangam ji nga def nag day yëg ni diw sàngam def na nangam waaye day woote woo mbooloo mi ba ñëpp teew mu ne waaw lu tax ay nit di def nangam ak nangam moom ma ko def xam na boppam gis na ne suuraal nañ ko dana leen yedd wax li lam ci war a wax kooko dana ko bàyyi te kenn du ko toroxal kenn du ko gàcceel loolu yàgg na ko wax maa baalu fulaanin yaqulu kaza wa kaza waaw du wax du maa baalu aqwaamin lay wax maa baalu aqwaamin yaquluna kaza wa kaza gis ngeen seen sox suñu wax Bariira ab jaam la woon ay sangam ne ko boo ñu joxee nangam gore mu ñëw ci soxna Aysa di sàkku ndimbal ngir mu dimbale ko mu gore soxna Aysa ne ko mën naa la jox de luñ la waaye nag dama lay goreel doon sa kilifa
mu dem wax ko ña ay sangam ñu ne ko lànk nañ léegi daal li mën a nekk mooy na la goreel kilifteef gi ñun ñoo ko yor. ba ko yóbbu ay salaam déggee la woote xam nañu ko def de waaye daa wax mbooloo mépp teew rek mu ne waaw maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaabillah lu tax ñuy sart yoo xam ne nekkul ci alquran li wax mo lislaam jàngalee ku goreel ab jaam yaay kilifaam lu tax yéen ngeen bëgg a goreel jaam bi ba nag keneen di koy def daal ne soxna Aysa jënd ko te goreel ko doon kilifaam nga gis kon ña doon wax ci mbooloo ma ña ngi ci biir xam nañ ñooma waaye gàcceelu leen daf leen a sutural kon loolu it bokk na ci am njàngam mi ñu war a jànge ci ne nit ki bu defee lu dul noonu it sutural ko boo dajalee nañ ci jàkka ji bul ne diw sàngam def nga nàngam waaye boo ne am na nangam ñu koy def di baaxul moom dana yëg yedd boppam waaye dana yëgit ne diine ji mu nekk ndekk diine sutura la mën nañ koo toroxal mën nañ ko gàcceel waaye dañ ko sutural loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne am na nit yoo xam ne yàkkamtu lu nit def njuumte ñu tasaare ko yóbbu ko fépp fu ñu dool ko fa ab julit du tasaarew ñaawteef du bëgg aw ñaawteefu tasaaroo sunu borom tëkku na ñi nga xam ne waxut ñuy tasaare ñaawteef waaye dañoo bëgg aw ñaawteef siiw rek siiw ne inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu borom bi tëkku na leen am mbugal metti bi ci des it waarekat la woon day toog ba mu yàgg mu jékki-jékki di woo nit ñi di leen waar ba seeni xol tooy arbaat nettali na ko nee na yonentu Yàlla waar nañu bis nee na dañu waaraange gu jot sëkk goo xam ne xol yépp ca tooy ba yépp di sotti ay ronkoñ bokk na ca la mu waxoon ñu ne xëy na waa rek ko doon tàggoo la bokk na ci la mu waxoon maa ngi leen di dénk ngeen di dégg ndigal ak di ko topp am leen kilifa ak ku leen mën a yilif lu mu suufe daraja ndax ku dund ci yéen day dana gis wuute gu bari waaye booba na ngeen nekk ci li ma nekk loolu bokk na ci li mu jàngaloon kon woote jëm ci yàlla jikko yu tedd yooyu la ko yooyu salaam boole lool yërmaande ji mat sëkk nooy gu mat sëkk woyof gu mat sëkk ak lewet ak nag di dox ndànk-ndànk ak it nag fexe ba di suturaal nit ñi du jam seeni yëg-yëg dana fexe ba jubbanti nit ñi te ñi tooñ ñoom danañ xam nañoo tooñ waaye mbooloo mi duñ ko xam bari yërmaande lool arte bu mës a ñëw gis ngeen ki ñëwoon ne ko daa sëŋewu ginnaaw mooy dafa njaaloo ginnaaw bu mu sëŋewoo mu delloo ko ay yoon laaj ndax xel mi dara da cee nekk nga xam ne jéego bu ne séqi na ko ngir bëgg mucc waaye gis na ne mënta mucc mu dawal ci kaw àtte bi yàlla ba mu noppee lu mu wax ñaawteef yii ku ko yàlla na tooti suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub ndax ku ñëw fi man wax ma li nga def dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla bi ba ci ñaawteef yi mag yooyu mbokk yi ay àtte rotti bu ko jàmm bi defee yàlla suturaal ko bu tuubee tuub gu sell yàlla jégal ko kenn santu ko ne ko demal nga wax ne def nga ñaawteef ñu àtte la kon loolu ci yërmande diina ji la bokk loolu nag lañ ci mën a jànge mbokk yi suñ jamono ji ñu toll mooy ñu xam ne ki yàlla baaxe muy woote jëme ci yàlla métier mi gën ci métier yi la nekk ndax sangu bindeef yi yonente yi sëriñ su baax sépp loolu lañ ci nekke woon Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mi dundam gépp ci loolu la ko jeexal ku mu mas a joteel ci woo la ci lu baax nga la jote yow ak ñu bañoon mu woote fi lu baax loolu nag ku suubu yoon woowo war ngaa waajal sa bopp ci fexe ba xam di jiitu mooy xamal lii ngay woote lan la diine yàlla ji diine njub la diine mbaax la diine yërmande la boo ko xamut waroo cee woote boo ko xamee ba noppi it nag fexeel ba di ko dund bala ngaa woo kenn ndax li ma taquluuna maa la tafaalu kabura maqtan inda allaahi an taqulu waaw di wax loolu def lu ma ta moytu la ab wootekat mën naa yàq ci ay jëfam loo xam ne kenn mënu ko defaraat te la koy waral bokk na ci di wax lu bokkut ak li muy jëf ca kaw ñu lay gis ngi wax lu am solo lu yéeme waaye ku jëf leen te yow xam ne yow juboo jaboo loolu mat na moytu waaye ñu bàyyi xeleen ne ku woote jëme ci yàlla na ko yërmaande lal jaam ñi yàlla leen moom kenn waxu la ne atteel nit ñi
yàlla dong moo leen di àtte yow li ñu la sant mooy jottali kàddu yàlla bil hikmati wal maw'izatil hasana waaye am na ci nit ñoo xam ne nag ni ñuy waxee day mel ne moom dañoo jàpp ne nit ñi daal yaa leen moom ñii sawar lañ jëm léeg-léeg nit def loo xam ne sax da ngay day mel ne ni ngay waxee bëggu sax mu tuub daa bëgg mu dee ca kéefar gi dem sawar mbokk yi yóbbu nit sawara ban njëriñ la am ajjana yaatu na yërmaande yàlla moo fay dugal nit nañ ñaanal yërmaan nañu roy Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim ci irham jami al wara yàlla nga yërëm ñëpp ñiy dund di yéefar sax yàlla nga leen yërëm bala ñoo faatu nañ dugul islaam ndax buñ faatoo mën a texee waaye bul kenn di ko yéene safaan bul kenn di ko yéene mu dee ci kéefër bul kenn di ko yéene mu dees ci mooy yàlla laa biiree ko ñaanal ko yonent yàlla Muhammad day ay noonam dafa leen doon ñaan yàlla gindi leen yàlla defal na ko ndam ba jaziratul arab mujj na kéefër nekkatu fa ñëpp dugg nañ ci lislaam loolu yi bokk na ci li mat a bàyyi xel mat cee roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xam ne dañ ñoo sant ñu woote waaye attalawuñ ñu nit ñi loolu ñu mat ko bàyyi xel ba ci des it nag na nekk ci dal barab bu ne jamono ju ne am na awlawiyaat li mat a jiital nañ ko jiital yonent bi salaam am na diir màkk di woote ci saxal gëm yàlla dong la saxoon atte yu bari ñëwagul ba mu dee ba gëm yàlla dëgër nit ñu bari ci la door nag atte yi wat ñu door a indi yeneen yi ci tege loolu it lu ñu war a bàyyi xel la jamono ju ne barab bu ne am na lu fa gën a doon farata détails yii ngay sonn léeg-léeg nit ñi di wuute ci ay mazahib ak ay wuute yu nalwaan wari su ci sonal sa bopp yow wootekat bi te fekk ay nit a ngi fee ñu war a dugal ci diine ji war leen woo ñu ñëw nga baleen fa ñu dugg ba noppi nga leen di jàmmaarloo ci loo xam ne solo amu ko ndax dañuy wax ne masala yi nga xam ne wuute da ci am kenn waru ci inkaar kenn masailu xilaafiya kenn du ci inkaar ndax lu ci nekk ab tegwaay la tegu li nga gëm nag sañ nga caa woote sañ ngaa jàpp ne moo gën a leer waaye bul wax mukk ne moom dog moo wér loolu mën nañ ko jàng ci doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jànge ko ci ay saxaabaam ak nit ñu baax ñi ko jiitu ñi ko topp wuutu ñëpp ñu xam ne daal wooteel yàlla cër la boo xam ne moo gën a màgg ci cër yi waaye nag lim laaj xam ak tegu ci yoon moo ci jiitu lim laaj doon ku dal ku am yéene ju rafet amit ixlaas li ngay def yàlla rek tax bëgg nit ñi gind ku rek na la tax a jóg waaye ngal la bu la ci beneen intérêt dugal bul noonu ay nit bul mere ay nit ba tax nga ne dinaa dugg ci woote xeex leen ixlaas mooy tax yàlla nangu jëf ju sellut yàlla amu ci soxla kon li jaam bi defal borom bi dafa fexe mu sell na ànd ak dal na ànd ak mën a muñ ndax kuy wooteel jëm ci yàlla boo muñut du am ndam sallallahu alayhi wa sallam bu muñutoon du àgg fi mu àgg muñ ne dirub lu mu nekk Makka ba yàlla xëy jox ko doole waaye ba mu ko joxee doole fayiwut dafa jéggal ay noonam fatxu Makka lu mu bëggoon mu am fa waaye loo ca gis jéggal ñëpp ku dugg kër diw raw nga ku dugg kër diw raw nga ñëpp mujj dugg doon jàmbaar lislaam ginnaaw bi am na ci ñoom ñoo xam ne liggéeyal nañu lislaam liggéey boo xam ne kenn foogutoon dañ ma sa mel noonu loolu mooy mbaax mu di njub loolu la ñu yoon lislaam di woo kon guddeem gu tedd gii buñ ci nekkee di fàttaliku mbaaxam ya war nañoo fàttaliku loolu xam ne fexe ba nit ñi dugg ci diine yonent yàlla Muhammad lu mu waxoon imaam Ali la yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humrin naam kenn nit gindikoo ci yow moo gën alal yi gën a am xiiwa ci alal yi àdduna yi kon loolu lañ war teg suñ kanam fexe ba nit ñi tegoo ci yoon jaar ko fi ñu ko war a jaar nag ci xikma ak mawisa xasana ud'u ila sabili rabbika waaye bil xikmati wal mawisati xasana wa jaadilhum billati hi ahsan loolu mooy ndigal li ñu ngi jéggalu ñëpp baalu ñëpp àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu